di leen sant bu baax di yeesal sun bopp rek ñun ñëpp rek sëñ Bamba Seck mii moom mooy ki nga xam ne mooy maçon bi nga xam ne moo doon jubbantewaat yi ñu ci war def daal ci wàllu liggéey beeg yooyu sëñ Abdou Fall mi moo ko doon taxaw bu dégg bëccëg di ko ànd ak njaboot gi ñu nekk seen ginnaaw rek di déglu seeni ndigal ndax sëñ Mourou Abdoulaye Fall la jox ma wax ne xamuma ñan da waaye njabootu Cheikh Ibra Fall moom bi leen suñu borom di sàkk liggéeyal sëñ Bamba rek moo tax mu sàkk leen te sëñ Mourou Fallou Fall mi nga xam ne moo doon taaw maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar way jurul góor ak wu jigéen ba mu desee ca guerre ba ndaw li jub si maam Cheikh Ibrahima Fall dégg ko wax si ŋàbb lettre bi maam Cheikh dafa na leexaloo wala xawata li ci loxob diw bi moom day mi ngi may tàggee Modou Fallou Fall Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul it wax ne jékki-jékki daal ubbi bunt bi daal di romb sëñ Mouhamed Bachir sa turandoo dem dikkaat ndox mi laal ko mu ne ko Mouhamed Bachir mu ne ko Mbàkke mu ne ko yëngale ma yëga mu ne xanaa boo na ko yëgalee Mbàkke mu ne ko Mamadou Fallou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall moom la ma rogi tàggu ba indi naa ko te booba télégramme bi ñëwagut waaw boobu maam Cheikh jot ko télégramme bi te suba sa nag la sëñ Ndiaye Baye ngàbb télégramme bi jub si ko Cheikh Ibrahima ne ko li sa loxo bi laa xawla wala xawta li sa loxob diw bi waaw kon nag Mbàkke njaboot gépp a ngi nii magi taalibe yi kër gi njaboot gi doom yi jarbaat yi ñëpp daal Mbàkke noo ngi nii ci seen kanam seen loxo ni néew bu ñuy sang ci ka koy waajal amuñ suñ bopp dara xamuñ suñ bopp dara suñu bëgg ak suñu xam lépp mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek sant bu baax li gërëm ñaan suñ borom ab dongo sax sañ naa ñaanal sëriñam waaw ndax loolu maam Cheikh Ibra wax na ma ñëw fekk ku mag ki am lu ko daan diggal ko mu ne ko boo amee ndigal ndax sañ naa see ñaan mu ne ko waaw mu ñaan ci waaye nuyu Mbàkke bu amee ndigal sañ nañ leen ñaan ngeen yàgg fi lool liggéey bi daal ñun li ñu ci sàkku mooy ngeen yàgg fi waaye yàgg sa mag ju baax ji Cheikh Mountakha Bassirou ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yi ndax yéenay sunuy leer suñ leeri bët yi ñuy gisee mooy yéen waaw di jéggul bu baax waaw sëñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ mu ne mi ngi nuyu sëriñ Cheikh Bintou Fall ak mboolem rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp ak njabootu sëñ Abdoulaye Fall gépp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di la sant bu baax a baax a baax di la gërëm mu ne ndax lii nga wax rek mooy lii dëgg li nga wax ne maam Cheikh loolu la wax wala sa waajur lim ne njabootu Cheikh Ibra bi leen yàlla di bind Serigne Touba tax mu ne loolu waxtu wu ne day gën a firndewu mu ne ndax ku leen gis cofeel gi ñu am ci waa kër Serigne Touba yi teyuñu ko mu ne Serigne Saliou mos naa dégg ci làmmiñam ku bëggoon Cheikh Ibra la dadaa wax ne mu ne ñaar la amoon yéene tudde leen doom te jotu koo def muy maam Cheikh Ibra
ak sëñ Mandumbe ndax sori woon nañ ci moom lool njabootu sëñ Tuubaa gépp itam fenn foofu rek lañ ci ne sëñ Saaliw dafa mas a dégg mu wax ne Cheikh Ibra de moom bu doon dara it mu ne bu xanaa bu sëñ Tuubaa doon toon seen lépp itam mu ne xanaa nit su bëggee noonu sa waajur war nga ko bëgg yow it mu ne Cheikh Ibra dafa bëgg sëñ ba jeex ci takk ba seey ci biir sëñ bi ni sëriñ mënoon ci Rasulullaahi moom la ko suñu borom fayee ci moom moo tax it mu may ko lii mu ko may ci biir yoon wi fu ñu tuddee sëriñ bi tudd Cheikh Ibra mu ne loolu nag jëfe ko ko may mu ne loolu nag yéen ñii di ak njabootam lam seere woon barki dem da ngeen a am yàqin ci sëriñ bi da ngeen a bàyyi lépp rek ngir sëñ Tuubaa mu ne ku ñëw ci barab bi dana firndeel ci keroog lam doon wax ku leen fekk ci barab yi ngeen dëkk xam ne lépp seen lépp sëriñ Tuubaa ngeen ko jox faggul leen dara àdduna mu ne yow sa waajur nag am na tawfeex ndax kum fi jamononte ci jabaru sëñ Tuubaa gi ginnaaw bu mu wutoo waajuram liggéeyal na la muy Cheikh Abdou Lahad di Cheikh Abdou Khadre di Serigne Saliou baag si sëñ Sidi Cheikh Mamadou Lamine Bara ba ci Cheikh Sidi Mokhtar mu ne Cheikh Sidi Mokhtar nag yàlla def na ba muy yónnee ci sëñ Modou moom mii la yónni ci moom te booba fekk na ay ati at mu bëgg sëriñ bi liggéeyloo ko lool mu ne doonte yéen nag daa am nu ngeen di doxee ndax du ngeen laaj ndigal mu ne waaye nag fu ñu leen waxee ndigal rek ngeen jëfe ko mu ne moom mii la sëriñ bi yónni woon ci moom kon moom seere la ci loola mu ne mu fekk ko ci këram gii ci ginnaaw Madiyana ak guddi mu ne bi mu ko waxee dafa sant lool na maam ji daan def rek ku ko indil ndigalu sëñ Tuubaa mu sant la ci ndigal li yëkkati àddiyee jox la mu ne keroog bis ba wala ko mu gis moom bu dee liggéeyal sëñ Tuubaa ba wàcc ci biir liggéeyal sëñ Tuubaa bi mu ne loolu doy na seere mu ne rawat nag fii ci kër sëñ Tuubaa gi mu jëfe ko fi mu ne kon loolu doy na sëkk seere mu ne bu jëwtoon jël la ko jëkkoon dara itam mu ne lii doy na seere mu ne kon ci tuuru Cheikh Mamadou Mountakha mu leen di sant bu baax mu ne ndax xam na ne jébbaleeku leen liggéey bi mu ne waaye nag dañ koy ab bu màggal gi jàll ndax màggal gi moom ñetti fan rek la ba balaa màggal gi am ñetti fan ba màggal gi am ñetti fan ñu delloo si waat leen ko ba ngeen noppi ci waaye ku fi ñëw noo ko doon yaakaare da ngeen fekk lu ko mu ne kon bu jeexee si bi ci boppam moo leen di santal boppam gërëmal leen boppam ñaanal leen boppam ndax yéen sëñ Tuubaa rek ngeen di jëfal te moom moo fi nekkal sëñ Tuubaa nee na leeral na ko barki dem bi itam nee na ko it dana leen ko ab mu ne ndax laata mu leen koy wax laaj na ko ndigal ba noppi mu ne ginnaaw bi na la doog a yónnee ci yéen doonte xam naa seenu doxin waaye ndegam noppeegu leen ci mu ne waaye faw noonu lay demee mu ne waaye nag yëg nañ Pastef bi bu réy bi ngeen ci defaat ci gàttandu ko ba nit ñi man fee nekk mu ne loolu lépp nag Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen di jëf ak seen maam mi ngeen koy jëfal teg na ci seen bët mu ne kon loolu doy na sëkk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amin